بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن علم بالخلم والصلاة والسلام على المفرد العلم الذي أوتي جوامع الكلم محمد رسول الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara amaat mbégte ak contentement ci àndaat ak yéen ci seen waxtaanu tabaski rawatina nag di ko faral di def ci seen la message ngeen faral di ci ànd ak seen mbokk seen soppe oustaz Mouhammad Moustapha. mbokk yi xam ngeen ni ci waxtaan yi paase dikkoon nañu ci importance bi nga xam ni moo waral yonent bi doon dundal sunna suñu maam Ibrahim boobu. tey nag ñu dellu si waat ci moom tabaski boobu ndax waxoon nañu leen ni tabaski jaamu la goo nga xam ni jaamu gi mënul mat lu dul ni jaam bi daf ko jaarale ci tuur deret. loolu nag suñ ko waxee dafay am solo ñuy xam yan discipline maanaam aadaab yi nga xam ni moom la iidul adha am te mooy teggin wala discipline yi ñuy soxla ci tabaski bi. suñu waxee tamit ni jaamu la goo nga xam ni kenn mënu koo def lu dul ni danga ko jaarale ci tuur deret dafay am solo ñu xam yan gàtt moo mat tabaski ak yan lañu war a tabaski ci animaux yi. moo tax ñu ni soo dee tabaski mënta ñàkk benn nga am xar moo xam bu góor la moo xam bu jigéen la, walla nga am bëy moo xam bu góor la moo xam bu jigéen la, walla nag moo xam bu góor la moo xam bu jigéen la, walla gëléem moo xam bu góor la moo xam bu jigéen la. mbokk yi foofu nag am na benn enseignement lu tax suñu boroom ci tabaski bi mu yoonal ci ñun commencé wul ci nag, commencé wul ci gëléem, lu dul ni commencé ci xar. loolu moo lay wan ni moom borom bi yàpp wi intéressé wu ko, waaye li ko intéressé mooy li tukabbirullaha ala ma hadakum ak walakin yanaaluhu taqwa, ndax lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha. yàlla deret ci intéressé wu ko, yàpp wi intéressé wu ko, waaye yaay kan ci sa xol bi nga jógee pour dundal li nga xam ni moom mooy tabaski. waaye mbokk yi yooyu ñu la wax tamit ni la ci animaux yi ci ngay tànn tabaski dafa am ay critères yi mooy yan mooy xam ngeen ni suñu borom subhanahu wa taala dafa mat, yàlla dafa nekk ku parfait. loolu tax nag bëgg na lépp looy jël di ko jox mu nekk lu mat, lu sell, lu mucc ci ay ayib, ndax ki nga amul lu dul moom soo ko dee jox danga koy jox li nga gën a fonk, li nga gën a sopp. moo tax ñu ni nag ci animaux yooyu mu la tuddal ni la mat na tabaski, bëgg na soo koy tànn bul tànn benn boo nga xam ni yëg nga ni am na wàññeeku moo xam mu am défaut ci wàllu geenam, moo xam dafa am défaut ci wàllu xetu gémmiñam,
moo xam dafa am défaut ci wàllu ay bëtam moo xam dafa am défaut ci wàllu ay noppam bépp wàññeeku boo nga xam ni sikk la ci xar mi walla ci bëy wi walla ci nag wi walla ci gëléem gi waay loolu noonu jël ko nga seet beneen te xam ni yàlla ku mat la moo tax lépp lu ko nit di jox dafa war a nekk lu mat lu sell bi ci des itam ñu war a waxtaan ci li ñuy tuddee min aadabi zabqi te mooy ku ne xam na ni tabaski ku ko tudd di nga tudd rendi gàtt moo tax rendi googu nag ñu bëgg ci taxaw tuuti ndax am na ay discipline bi mooy ban bi ci njëkk mooy soo jógee pour rendi gàtt boobu li nga war a njëkk a def mooy li ñu tudde ixlaasul niya mooy nga sellal sa yéene lu tax ndax inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin yàlla nee na julli gi ngay julli jaamu gi ngay jaamu muy sa dund muy sa dee lépp ci man la aju kon loo ci def sellal ko te man rek ma tax kon mbokk yi nga sellal sa yéene ci boo dee rendi gàtt bi nga xam ni moom nga am yéene tabaskee ko bi ci des tamit mooy bu ñaareel bi mooy li ñuy tudde ar rahma mbokk yi nañu am yërmande ci li nga xam ni ñoom lañu bëgg a rendi ndax borom bi moo waxoon ni ku jël sant jox baay war ngaa jël cant jox yàlla ndax xam nga ni jël sa doom solal ba mu jekk sañseel ko mu bég nga jël doomu jàmbur tër ko rendi te dara xewul loolu xam nga ni dafa dellu ci li yàlla wax ni wala xadd karramna bani aadam man yàlla maa teral doomu aadam moo tax yonent bi nag wax ni wali yuhidda ahadukum shafratahu wali yurix sabihatahu wa qaala aydan law anna albahaima taalam min almawt mithla ma taalamuuna ma akaltum minha samina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen jugee pour rendi nee na ngeen daas li ngeen di rende gàtt bi ba mu ñëw lool ndax dee dafa metti pour ngeen teel a libéré bakken bi ngeen di rendi xam nga ni kooku am na yërmande moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tax mu wax ni su fekkante woon nii animaux yi comprendre nañu dee comme ni ngeen ko comprendre yéen doomu aadama yi nee na dinañu nekk di xalaat dee googu ñoom bàyyi ma yi di ko xalaat ba dootuñu amati graisse ba su ngeen jugee ci ñoom pour rendi leen di ngeen leen rendi waaye du ngeen fekk ci ñoom tabarkalla yàpp wu duuf moo tax xar maa ngi bajantu nag wi di bajantu te mu leer la ni la danga ko nar a rendi kon looloo lay wan ni leen yàlla nëbbu na leen dee waaye suñ ko comprendre woon rek tabarkalla du ñu fekk ci ñoom yàpp yu ñu war a lekk kon mbokk yi ñu am yërmande ci li ñuy rendi bu ñetteel bi mooy li ñu tuddee al ihsaan mbokk yi nañu rafetal jëmale ci jur yi ñu war a rendi ci bisu tabaski ndax inna allah azza wa jalla kataba al ihsaana ala kulli shay'in fa ida xataltum fa axsinu alxitra
wa ida sabaxtum fa axsinu adabqa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bëgg na ku rafetal. looloo tax mu ni yàlla bëgg na nit lu mu mën a doon jaam bi su koy def mu rafetal ko. ñu ni ko lan moo tax mu ni yàlla bëgg na soo dee rey nee na nga rafetal li ngay rey reyin bi nga koy rey nga rafetal ko. nee na yàlla tamit bëgg na soo dee rendi li ngay rendi nga rafetal ni nga koy rendee. waaye mbokk yi da ngay gis ko nga xam xar ma mu war a rendi paaka balay daas ca kanamam xar mi di jàkkaarloog moom di ko xool yëg ni moom lañ ci war a rendi. mbokk yi da ngay gis ko nga xam ni buy rendi tabarkalla day jàggati xar ma ba ca kaw daal di dóor ci suuf mbaf ko ñànd rendi ko. mbokk yi da ngay gis ko nga xam ni buy rendi dafay mel ni ki préparé wu jël ca làmb ja pour war a dem bëri ji. mbokk yi rendi jël loolu waaw ndax dee dafa metti kon amal yërmande ak rafetal ci li ngay rendi. bu ñeenteel bi mooy li ñuy tudde ak du'a. seen nga yàlla dafa bëgg jaam di ko ñaan. moo tax yonent bi ni su ngeen jugee pour rendi nee na ngeen ñaan seen borom te mooy nga wax bismillah wallahu akbar soog a rendi li ngay rendi. bismillah wallahu akbar gàtt na te am na solo. boo ca mënee teg allahumma taxabbal minni yàlla lii maa ko def pour dundal sunna yàlla nangul ma ko. loolu lu am solo la ñu bañ ko fàtte ndax inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara alsamawati wal ard xanifan wa ma ana min al mushrikin. ñu am nag benn entre parenthèse bu gàtt mooy seen nga mbokk yi ñu bari ci ñun mënuñoo rendi. seen nga booy rendi boo xesee ba tëral li nga war a rendi nañu sàmmonte ak àqi rendi. bu njëkk bi mooy sooy rendi su fekkee dangay dawal paaka bi soo tegee paaka bi ci kaw di wàcc ci suuf moom ngay dagg. waaye soo jëmee kaw nag doo dagg foofu dangay xëcc. kon su may dem damay dagg waaye su may ñëw damay xëcc. ñu bari nag duñ sàmmante ak loolu. aussi itam bëgg nañ ci kiy rendi mu nekk ko am kàttan. moo tax léeg-léeg nga gis ñoo nga xam bu ñu dawalee rek samp paaka waaye kuy rendi koo nga xam ni tabarkalla mu ngay lox. yooyu nañ ko bàyyi xel ndax dee dafa metti te li ngay rendi danga ko war a teel libéré. bi ci des tamit mooy bëgg nañu su fekkee ni dangay rendi mooy nga gën a beesalaat sa yéene mbokk bi. lan moo tax ndax seen nga loo gënul waroo ko rendi. moo tax waroo tiim xar mukk rendi ko wala nag wi te yëgoo ni yow yaa ko gën ndax borom bi tudd na ci alxuraan ni ulaa'ika kal an'aam bal hum adall. nee na am na jaam yoo nga xam ni ñoo bàyyi ma yi ñoo yam. ñu ni ñoo gën a yées sax bàyyi ma yi. ku gën a yées animal bi nga war a rendi waaye waroo ko rendi. bi ci des tamit mooy bokk na ci discipline yi mooy ñu xam maa yajuuzu fi laxmi al adhiya te mooy yàpp tabaski bi nga am. soo rendee gàtt bi ba pare lan moo ci dagan maanaam lan lañ ci sunnaal. moo tax ñu ni bëgg nañu boo rendee gàtt pour tabaski tabarkal la bëgg nañu nga lekk ci yow ak sa njaboot. loolu ci sunna la bokk.
bu ñaareel bi mooy soo ci mënee jox say dëkkandoo ci sunna la bokk. bu ñetteel bi boo ci mënee saraxe ci sunna la bokk. moo tax boroom xam-xam yi wax ni tabarkalla bëgg nañu sa ndawalu tabaski nga def ko ñetti pàtti. bii nga lekk ci yow ak sa njaboot, bii nga jox ci say dëkkandoo, bii nga jox ci tabarkalla nga saraxe ci. moo tax foofu tamit am benn sew-sew. tànku bàjjen tànku maam loolu moom day dellu ci aada. xanaa nga soppi ko def ko sarax, waaye su dul loolu rekk mu dellu ci aada. kon ñett yooyu daal sunna la ci ndawal gi nga am. bi ci des tamit mooy moo tax kulu wa at'imu wa daxiru. man ngeen ci lekk, man ngeen ci leele, man ngeen ci denc bu leen neexee, yépp sunna la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni su ngeen demee ca marché ba di tànn gàtt bu ngeen tabaskee, nee na na ngeen xool xar mu duuf, xar mu rëy su ngeen ko mënee am. ñu ni ko lu tax mu ne azzimu daxaayakum fa innaha ala siraati mataayakum. yonent bi nee na duufal leen seen tabaski. ñu ni ko lu tax mu ni ndax ëllëg su ngeen dee jéggi siraat mooy nekk seen waruwaay bi leen di jàllale pour ngeen jéggi siraat. waaye loolu nag su ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee dafay dellu ci ndax day dellu ci grandeur xar mi wala ndax dafay dellu ci tabarkalla duufal gi ngay duufal sa ruux, duufal bi ngay duufal sa pas-pas, duufal bi ngay duufal sa yéene. ban la ci yonent bi wax. kon mbokk yi ñu teg foofu suñu loxo, insha allahu ci waxtaan bi di ñëw ñu continuer ak yéen ci azzimu daxaayakum fa innaha ala siraati mataayakum. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. seen mbokk, seen xarit, seen soppe Oustaz Mouhammad Moustapha. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.